A'udzu billahi mina sheytaani rajim bismillahir rahmanir rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen màggal te di leen wormaal di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci barke alxuraan tey siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir xalifatul xam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kaw duniya te mu gën a wër barkeb sëriñ bi tey ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda nga xamante ne moom moo toog ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall suñ borom defal ko tawféex defal ko ngëneel ci barkeb sëriñ bi ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal maam bi tedd ju sell jooju nga xamante ne mooy Sidi Ibrahima Fall Lamp nga xamante ne mooy buntu yoon wi maanaam suñ borom àggaleel ko ba mu sumaatu àggale barkeb sëriñ bi tey nag ñu ñëw maanaam ci site internet Mouride Sadikh TV di ci waxtaane ki nga xamante ne mooy jàmbaar ju màgg ja di Serigne Saliou Faye nga xamante ne ku ko xam ko ci kër Serigne Cheikh Diouf al Mouride Sadikh ku ko xam itam xam ko ci baax ku ko xam itam xam ko ci ak tabe ku ko xam ko ci ak laabir ku ko xam ko ci ak nangu ku ko xam ko ci yërmande waaw moom la ñuy waxtaane tey bu ngeen gisee ñu def émission bi nag jagle ko Serigne Saliou Faye dafa nekk ne bés bi nga xamante ne moom la génnoon àdduna di le 27 novembre 2022 ñu dëgmal nag le 27 novembre 2023 ñu war ko cee wàcceel ay kaamil ñu bëgg a jàllale message bi nga xamante ne fépp waaye mën a nekk rek sa xel dina dem ci jëmm jooju nga xamante ne di nga mën a toog fi nga toog yaa xam da ngay yëkkati turu yàlla fasaale ko ci yaa xam da ngay yëkkati xasida suñ ci mu mel ni ci dana nekkoon aade rek mu mel ni ci am na kuy yëglu ci biir jotaay bi kon dañu koy jël rek daal di dellusiwaat waaw dafa mel ni moom it dagg na ba léegi rek maanaam numéro bi 76 la 521 32 04 76 521 32 04 boo wootee rek incha allah dinañ mën a déggante ak yow nga ànd ñu ay témoignage ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Faye ndax moom it wax dëgg yàlla jëm la yoo xamante ne maanaam wax dëgg yàlla macha allah waaw kon numéro bi daal mu ngi noonu ndax dafa nekkoon jëm joo xamante ne daal maanaam daraam nekku doon lenn dul Serigne bi waaw rawatina maanaam tout tànk yi nga xamante ne ñoo nekk biir Touba ak li ko wër mu mel ni bu kooku mu ngi yëgluwaat asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. Cheikh Sané. waa ñu ngi siyaare bu baax Oustaz Thiaw. delloo siyaar mbaa yéen a ngi am jàmm. ñu ngi am jàmm bu baax a baax ndax yàlla. jaarañ nañ bu baax a baax. doolu lay siyaaraat bu baax a baax di ñaan suñu borom mu nangu yoolu siyaar. allahumma amin. alhamdulillah. yéen a ngi am tawfeex. ñu ngi am tawfeex bu baax te di la ko yéene. tey kontaan nañ moom. ndeysaan macha allah. xam naa ne bés yi moom wax dëgg yàlla moom suñu bés na. ndeysaan. yéen a ngi waxtaane jàmbaar joo xamante ne. liggéey na fi liggéey boo xamante ne moom wax dëgg yàlla kenn mënu ko fàtt. ndeysaan. loolu moom ñun mat nañ ci seere bu wér a wér. ndeysaan. xëy na nag yàlla moom mooy dogal. ndax àdduna moom wàlla rek sawaar bu jeexee yaakaar naa ne nga def dallu ci. ndeysaan. ndax dëgg yàlla moom mën nañoo seere ci moom. ndeysaan. ndax ànd nañoo moom liggéey ay yooni yoon. won nañu aussi itam bunt yu bari ci sëñ. ndeysaan macha allah. te li ñuy seere nag yàlla kese moom moo tax. wallaay ndeysaan. wax ji seere nañu ba muy dund. wax ji ñuy wax seere nañ ko ci kanamu sëñ bi. ndeysaan. boobu moom mu ngi dund. man ak moom ak Ousmane Pouy ak Elimane Diop ñu fekk sëñ bi njaareem. ndeysaan. boobu laa doon sàkku sëñ bi ne jëm ji dañoo bëgg nga ñaanal ñu ko mu yàgg suñu kanam. ndeysaan. mu ne ma wax ji nga wax de. am na ku ko wax yow yaa nekk ñaareelu nit ki nga xamante ne moom moo ko waxaat. ndeysaan. mu ne ko loolu la ñu bëgg ci moom. jàmbaar la nag. wallaay ndeysaan. loolu moom ba jëmmi tey ji njàmbaaram ba jëmmi tey ji. wallaay. day mel ni chaque jour day gën a bees. wallaay ndeysaan lu wër la de. waaw loolu moom am na man de yàlla mi ma tim xam na ne lépp lu ma jëf ci sëñ bi
moom bokk na ci ndeysaan te lépp lu ma ci defee dama koy fasaale te waxtu julli bu mu julli man dama koy fasaale ndeysaan alhamdulillah wax dëgg yàlla dem na ba moom posté fam tax na man mi nga xam ne maa ñàkkoon posté ndeysaan demoon naa ba moom li mu def ci man yàlla xam na ne bëri na ndeysaan rawatina ci liggéeyal Murid Saade sëñ bi moom lépp posté bu ma am wallaay ndeysaan ak lu ma am ci moom jëm misaal bokk na si ndeysaan yàlla xam na ne dem naa ba chaque weeru koor bu ñëwee ndogali sëñ bi di laaj dama cee jaayante xar boo xamante ne man maa koy yar maam laa koy jox sëñ bi ndeysaan macha allah te moom bokkoon na ci saal moom ndax moom dama doon soññee defal nangam mën nga nangam kaa ñu def nangam defal nii di mu yóbbu di ma def loo xamante ne wax dëgg yàlla man mënu ma koo fay moom xam naa ko ndeysaan sant naa ko bu baax a baax di ko ñaanal du foyof si kaw allahumma amin ndax dañoo wax ne nit ki moom bu génnee àdduna li nga xamante ne moom moo ko mën a jëriñ mooy nga di ko ñaanal ndeysaan te ñaan boo ko ñaanal yàlla da koy nangu ndeysaan lu wër la te moom ci jëm boppam ñaan boo ko ñaan moom xam na ko yëg na ko moom itam ni nga koy ñaanale moomee noonu la lay ñaanale yow itam nga yàgg fi di ko ñaanal wallaay ndeysaan rawatina bisam gii nag ni ma wax ci sama gaay yi rek ma ne bés bi moom ñun ñoo ko moom wallaay lépp luñ ci war incha allah dinañ ko def te dinañ ko taxawal incha allah mu nekk loo xamante ni ñun dañ koy wax bu doon keneen moom moo jiitu taxawaay gi muy taxawi fii nii ñun xam nañ ko wallaay ndeysaan moo tax moom yëppam ak li nga xamante ne bokk na ci moom ñun yemaluñ ko dara wallaay ndeysaan wallaay ndax ñun ñëpp xam nañu taxawaayam ci ñun ñi waaw lu ko waaye defal moom dañ koy fay rek waaye mënoo koo defal loo xamante ne moom bor lay nekk dañ koy fay wallaay ndeysaan wallaahi dañ koy fay wallaay ndeysaan jàmbaar la nag wan na yoon école la moom da doon jàngale wallaay lu wër la de jiir gi mu def ci àdduna gi njàngale la leçon la fi bàyyi nag ay leçon la fi bàyyi wallaay ay leçon dëgg la de wallaahi ku képp koo xamante ne bëgg ngaa jëriñu ci sëñ bi wan na la yoon nga nangu nga bañ a nangu wan na la yoon ci nangu ji ak dëggu ji ak fële gi sëñ bi bu xesee wax moom seentut kii ak kale wallaay wër na de sëñ bi rek la doon déglu kon loolu wane na yoon wallaay ndeysaan kon képp koo xamante ne taalibe sëñ bi nga boo xalaatee ci moom doo mës a découragé wallaay wër na de ndeysaan liggéey lu mu metti doo sentir coono wallaay lu sëñ bi nekk sa poos du ko fekke wallaay ndeysaan loolu yëpp ay leçon yoo xamante ne da ko fay bàyyi te yonent bi dafa wax ne man sanna sunnatan xasana falaha ajruha wa ajru man amilaha ndeysaan kon moom li nga xamante ne moom la génne fii ñu jàppee ko yoon ku baax mu wone ko wallaay képp ci jëf moom si jëm boppam dana ca am du bokk ak nag yow sa payu bopp di ca bokk ndeysaan muy ñaari fay moom yow di nga am sa wàll moom aussi dina am ci wàll wallaay ndeysaan ndax loolu la yonent bi wax képp koo xamante ne sos nga yoon gu baax ku ca aw yow si jëm bopp am nga tuyaaba jooju nga xamante ne waa ji dina ca am yow di nga ca am to la ngay am du wàññeek tuyaaba nga xamante ne moom la waa ji am ndeysaan macha allah kon jëf ju baax ju ñu def ci sëñ bi moom am na ca pay de bokku dëgg suñu fay nag waaye moom am na ca pay wallaay ndeysaan wallaahi moom bàyyi na fi loo xamante ne ñun moom saa su ne dañ koy ñaanal man de yàlla mi ma tim xam ne fu mu julee di ñaanal sama waajur laa jiital moom laa jiital ndeysaan macha allah ak ñeneen ñi soog a ñëw loolu moom xam naa ko macha allah ndeysaan wax dëgg yàlla émission bi kontaan nañ ci lii moom kontaan nañ ci ndax nit ku baax moom lii rek da koy yokk te aussi itam da koy sigil fa mu nekk alhamdulillah ndax wolu dawla yi ñu ngi ñi nga xamante ne ñun ñii la ñuy dundee di demalante suñ biir di xool nit ki li mu am kee la muy am ak leneen ñooñee loolu dañ koy dund seen biir dañ koy dund ku ñu ñaanal wala ku ñuy defal dara ñëpp dañ koy gis wallaay ndeysaan kon lii buñ ko defee ab sag la ca moom te lépp luñ ci ñaan aussi itam dina ci jot incha allah allahumma amin lu ci waay def itam moom da koy xam ndax da koy fekk alhamdulillah kon ndok ba nga xamante ne émission bi ñëw na
ñu bëri ngi nii di wax jooj ñuy wax moom dina ca jot ak ñaan yëpp dina ca jot ndeysaan wallaay ndeysaan te lépp lu ci waay def itam ni nga koy ñaanale moomee dina la ñaanale noonu te xolam dina set ci yow wallaay ndeysaan te ñoom ñoo nekk ci dëgg nag ñoom seeni ñaan moom bokkut ak suñu ñaan ndeysaan ndax ca la ñu nekk moom bokkut ak ñun ñii fi ñu nekk fale mooy keru dëgg gi wallaay ndeysaan wallaay lépp moo fa nekk bokkut ak ñun ñi nga xamante ci lëndëm la ñu nekk kon yal na yàlla oyofal suuf si kaw allahumma amin si barke sëñ bi yal na ko fekk foofu allahumma amin kontaan nañu bu baax a baax sëñ Salim amin jërëjëf sëñ Salim oustaz kontaan nañu xam naa ñu bàyyi ñeneen ñi waaw inshallah xam naa am na ñu ñëwaat ci suuf nii sax ndeysaan ndeysaan aja nga jël mbokku taalibe ñun moom dañoo bokk ci kii moo tax wallaay wër na de yéen ñi buñ ko waxee dañuy wax ne ñoom la doon àndal rek doo dañuy kii rek wallaay ndeysaan moo tax yu bëree ngi ni mënuñu ko wax wallaay wër na de wallaahi mënuñoo wax lépp ndax ki nga xamante ne moom nga doon àndal guddeeg bëccëg am na yoo xam boo ko waxee dañ naan da doon ànd ak moom rek ak xam nga rek doomu aadama muy loolu wallaay ndeysaan gise ko neneen moo tax ñeneen ñi nag ñoo mën a wax ñun moom nañu feetewoo ci déglu gi rek wallaay ndeysaan ndax lu mu naan uude moom lu mu wax ci deru béy lu mu wax ci béyu feebar rek dañu naan maanaam derwaata waaw loolu la nag kon loolooy dikkaat wallaay ndeysaan bég nañ bu baax a baax macha allah kaddu yi am na solo lool tubaarkàlla macha allah ngeen dégg li nga xamante ne ndeysaan moom la ko Serigne Saliou Faye Serigne Saliou Thiaw oustaz nga xamante ne wax dëgg yàlla yëkkati na kaddu yoo xamante ne dafa jëm si ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Faye nga xamante ne maanaam ñoom ñoo daan ànd guddi ak bëccëg suba ak ngoon ba nga xamante ne ndeysaan macha allah ci màggal gi nga xamante ne moom la Serigne Saliou Faye mujjee màggal rek maanaam nga xamante ne ñoom ñaar ñoo nekkoon ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyu Serigne bi nga xamante ne macha allah tubaarkàlla kon Serigne Saliou moom dafa nekkoon jëm joo xamante ne maanaam dafa dem ñu doog koo xam waaw màggal gi nga xamante ne moom la mujjee màggale ci Touba incha allah xam naa ne danañ ci xuus laata mbokki taal bi di dugg si waat bu ko defee rek képp koo xamante ne bëgg nga dugg si ci biir jotaay bi rek numéro bi 76 la 521 32 04 nga dugg si fii nga xamante ne mooy Murid Sadikh TV bu ko defee dañuy jël mbokk moom rek mu ngi yëg na salaamaaleykum waaw ñu sant bu baax a baax ñu am jàmm baax a baax soxna Ami ñu ngi sant lu bëree bëri alhamdulilah allo waaw ñu ngi lay dégg waa yëkkatil kàddu gi loolu ziar baax a baax alhamdulilah waaw ndeysaan macha allah ndeysaan macha allah am na solo ndeysaan ndax moom dañ ko war a ñaanal ndax dafa nekkoon nit ku baax nit ku bëgg islam ba tey jii la ma bàyyi tuuteer ba woo yàggu ndeysaan mu may wax ne am ya xam naa lu xew teg bu ngeen def bu yeboo na ngeen dajale ko ba waxaale waa école bi ak ngeen jàngaale waale taali Abdou Asim moom ma doon wax ne ngeen góorgóorlu te jàngaale ay taali ndax sëriñ taali dañ ko baaxoon trop ndeysaan macha allah nit ku baax la woon sama mosoo nag la moom vraiment moom dafa baaxoon yàlla xam naa nag boo mën na déplacé wu tuuti bur bi boo mën na déplacé wu bur bi ndax kaddu gi ngay yëkkati maanaam dafa xaw a suufee waaw déplacé na waaw sëriñ taali dafa doonoon sama man bu baax boo xamante ne bu bëggoon bu ñu doon wax yoonu adab bu ñu doon wax njub misaali amu doon lu mu mos na wax ci njub ci adab ndeysaan bëgguñu ñun ñi doon ay rakkam bëggal ñu lu baax kon yàlla bu defee ba mu génn àdduna dañ ko war di ñaanal wallaay ndeysaan lay aw mu teew yàlla xam na ne aw mu teew ci taali ndeysaan ci ay ñaan rek ngeen defal ay ñaan allahumma amin allahumma amin ci taali jàmbaar la woon ndeysaan
ndeysaan jàmbaar la woon de wallaay ndeysaan lu wër la de ndax yàlla baax na waaw ndax yàlla kay defal ko ay ñaan xam naa la gën ci yàlla incha allah ndax yàlla ñu ngi bég tey kontaan bu baax a baax émission bi rafet na trop incha allah ndax yàlla jërëjëf jërëjëf soxna Ami ndeysaan macha allah am na solo lool soxna Ami Yade moo doon woote léegi noonu maanaam di andi ay kaddu yi càttam ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Faye dañuy dem ak yéen ci maanaam liggéey bi nga xamante ne ndeysaan moom la mujj liggéeyal Serigne bi ci Touba Mbacké muy màggal gi nga xamante ne mooy màggalu 2021 waaw ndax 2021 la gën a dem màggal ndeysaan nga xamante ne maanaam liggéey bu mucc ayib ba nga xamante ne moom la fa liggéey ak kaddu yu soññ yi nga xamante ne maanaam moom la fa yëkkati soññ ko mbokk nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi nekk ci kër Serigne bi kon dañuy dem rek incha allahu taala ñu dugg ci liggéey boobu nga xamante ne moom la doon liggéey xuus ci maanaam kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati ak soññ yi nga xamante ne moom la yëkkati soñ ko mbokki dongom yi kon nañu dem te ñëwaat. ñam dundu ñam nga dee wutee ngi nii si ndeysaan donc lañ ko di ñaan sëriñ bi dimbale ñu amiin defal ñu tawfeex ba ñu fekk ay boobu déen loolu suñ seen bu mu sa yéen Baye Fall it kontaan nañ ci yéen bu baax a baax adduna yëpp ay laayante biir la jàppalante bi daal moo ci am solo dimbalante bi muñalante bés yëpp am solo moo bëgg sëriñ bi li ñu bëgg lépp nag kontaan nañ ci macha allah gis ngeen li nga xamante ne ndeysaan kaddu yi nga xamante ne Serigne Saliou Faye yëkkati na ko jëmale ko ci mbokk taalibe yëpp rawatina nag Baye Fall yi nga xamante ne dañoo nekkoon ay xaritam ndeysaan macha allah nga xamante ne rek jëm la woon ndeysaan booy wax ci moom maanaam xol day tooy lool xol day sori lool macha allah ndeysaan di leen fàttaliwaat rek ne maanaam numéro bi 76 la 521 32 04 képp koo xamante ne bëgg ngaa dugg ci biir émission bi rek ndeysaan ñu ngi lay taaxirlu bu baax a baax a baax a baax a baax ndax daanaka mel na ni ñu ngi ci cappaandaw émission bi te bëgg nañu ñëpp maanaam tàbbisi ci biir jotaay bi nga xamante ne maanaam moom la ñu defal ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Faye nekkoon jëm joo xamante ne daal ndeysaan doy na waar doy waar goo xamante ne maanaam képp koo xamante ne tey jii moom ngay waxtaanal ci moom li mu lay njëkk a wax mooy ak baax woyof waaw yaatu kon kooku jën jëm la woon waaw jën jëm la woon joo xamante ne maanaam yal nañu ko yàlla fayal daal waaw saa su ne ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax yal nañu ko yàlla fayal ndax maanaam ki nga xamante ne maanaam dala mag jiitu la ci yoon wi mën a wàcce boppam ba toloo ak yow di la digal tey bu ñu mënee taxaw tey ci kër sëriñ bi di fi am lenn loo xamante ne tey jii nii dañ koy nas wala ñu koy nocci ci suñu jëm ñu xeebu yi yàlla ak moom la ndax saa su ne dañu doon boole ci boppam waaw saa su ne dañu doon boole ci boppam di ñu jàngal liggéey bi di ñu yee guddi ay 1 heure du matin 2 heures ñuy dem te pour ba di jël ay mburu di ñëw te bëggoon maanaam ñu baax bëggoon ñu xam liggéeyu sëriñ bi rek loolu moo taxoon ba tey jii nii fi mu toll nii ba suñu borom dogal bi mu génnee àdduna yu ci bëree mën nañ ko defal suñu bopp te yàlla ak jëmmam jooju moo tax dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la fi Serigne Saliou Faye Serigne Saliou Thiaw woote mu mel ni ki Serigne Mamour Diouf borom mbaax mu ngi ci ligne bi kon asalaamaaleykum asalaamaaleykum salaamaaleykum waaw kon dafay mel ni dagg na ndeysaan muy Serigne Mamour Diouf borom baax ñu ngi koy siyaarewaat bu baax a baax a baax ndeysaan tam moom itam nekk jàmbaar lool ci liggéeyu Serigne bi nekk itam koo xamante ne ndeysaan ku eef la ndeysaan ku laabir la itam koo xamante ne maanaam day xelal tout tànk yi nga xamante ne maanaam dañu taxaw ak Serigne bi waaw ndax comme ni ma ko waxee léegi rek yu ci bëri moo ko def ci suñu jëm yi tey waaw ndax amaana bu ko ci defa doon tey jii nii balaa ñu koy xam wala balaa ñu koy mën naa metti ci ñun lool waaye ci bëree moom moo ñu ko jàngal won ñu yoon bi ba ñu tege ci yoon wi tey kon saa su ne suñu xel du jóg ci moom mukk ba abadan ilaa yow mi diin waaw saa su ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom jéggal ko ay rëcc-rëccam ci barakati Seexul Xadim to xare ko ci àjjana firdawsi saa su ne duñ ko duñu tëddi ko du ñaanal mukk
comme ni nga xamante ne moom la ko Serigne Saliou Thiaw oustaz waxe waaw saa su ne rek maanaam dafa xal yoon woo xamante ne maanaam saa su ne rek ñun war nañ ci mën a bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax waaw di ci jaayante bu baax a baax a baax a baax a baax ndeysaan kon saa su ne rek dañuy koy ñaanal bu baax a baax a baax tey siyaare waale ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw képp koo xamante ne ndeysaan yaa ngi siifur suñu site internet Mourides Sadikh TV rek ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu te di la siyaare di la màggal di la wormaal ndax dafa nekkoon jëm joo xamante ne dafa sori ci ñun lool moo tax biñ suñu toogee suñu xel dem ci le 27 novembre rek maanaam daf ñoo dikk kaw waaw daf ñoo dikk kaw lool ndax bés booba dafa nekkoon bés bu tiis si ñun barke alxuraan bés bu ñu gën a tiis ci kaw daaru duniyaa tey mën nañoo wax ne boobu la tey ñaanalaat ki nga xamante ne mooy sunu mag bi nga xamante ne moo fi bàyyee ko barki dem rek di soxna Roqe Pouy moom itam ndeysaan nga xamante ne moom itam ndeysaan waaram àgg na ndax moo nekkoon jëwrinu soxna yi ci biir ilhamu latiful xabir bu Tuubaa Ngoy nga xamante ne bu laxasaayo woon dugg ci biir jumaa ji ndeysaan macha allah waaw nga xamante ne dafa yiwoon yéwén waaw nekkoon nit koo xamante ne nit ku yàlla baaxaloon la ñu di ko ñaanal suñu borom xare ko ci àddina ne firdawsiya ba liggéey bi nga xamante ne moom la doon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu borom fay ko te gëm nañ ne dana ko fay ndax ku ñàkkoon ni caaxaan la koo xamante ne maanaam da doon liggéeyal ci jëmmi sëriñ bi rek tax la woon waaw kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix foofee mu ne barke Cheikhul Khadim ndeysaan macha allah rek kon bu ko defee rek ñu ngi ci cappaandaw émission yi ba léegi 76 la 521 32 04 76 521 32 04 ndeysaan Serigne Mamour Diouf borom baax xam nañ ne maanaam ligne bi moo xaw a naqari ndeysaan ñu ngi gis vocalam ndeysaan kon dañuy àndandoo teewlu seede yi nga xamante ne def na ko ci Serigne Salif Faye ñu door a ñëwaat. ñu ngi lay delloo char bu baax nañ def ci coono yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax taxawaay bi am na solo de waaw am na solo lool waaye daa mel ni nag man sama ligne bi daa mat léegi waaye bëggoon naa ci sànni ay kaddu nag waaye sama ligne bi daa mat léegi nag pour appel bi waaye su ko defee daal Serigne Salif Faye moomu ñu ngi koy jaanal suñu borom mu yeesal ab yërmande ci moom allahumma amin ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu doole tawfeexam ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gàttandu ko tawfeexu sëriñ bi ci barke Cheikhul Khadim allahumma amin ci barke Mourides Sadikh mi nga xam ne moom la àndaloon liggéey bi allahumma amin ndeysaan waaw jërëjëf lii kat am na solo lool ndeysaan waaw te wax dëgg ay jàmbaar ngeen waaye tamit ay góor ngeen ndax ànd ak nit ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ba mu mel ni suñu borom da ko coobare woo dal di ko fiy jële ngeen koy fàttaliku ci ay ñaan wallaay ndeysaan loolu daal moom wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax alhamdulillah ay taalube ngeen ay murit ngeen ay jàmbaar ngeen jërë ngeen jëfati yàlla leen suñu borom sàmm allahumma amin barkeb Cheikhul Khadim allahumma amin ndeysaan macha allah dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la Serigne Mamour Diouf borom baax yëkkate ndeysaan seede ko ci ki nga xamante ne mooy Serigne Salif Faye macha allah ñu nuyuwaat ñëpp te siyaarewaat ñëpp di magal ñëpp ndeysaan képp koo xamante ne yaa ngi doon teewlu émission bi rek ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax te di leen fàttali rek ne maanaam bés bi le 27 novembre bii ñu jëm la incha allahu taala ñu ñaan képp koo xamante ne ndeysaan dégg nga suñu kàddu rek. bu dee benn Fatiha ak fukki xalaas ak benn sax nga jàpp lañ ci jëmmi yàlla ji rek tax nga jagleel ko Serigne Salif Faye waaw ñu ngi sàkku nag képp koo xamante ne rek yaa ngi dégg kàddu gi bu dee benn Fatiha ak fukki lixlaas ak benn sax ñu ngi lay sàkku nga yëkkati ko maanaam jagleel ko ki nga xamante ne mooy Serigne Salif Faye mu fekki ko fee nga xamante ne moom la nekk ci barsaxul muminin ak mboolem ña nga xamante ne ñoom la fa fekk ak mboolem ña ko fa fekk ci bija ay Cheikhul Khadim waaw ñu ngi koy dagaan mbooleem taalibe yi waaw rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon keppaaru sëriñ bi di ànd ak ñoom liggéey bi ñu cité ci ñu mel ni maanaam soldaar yi nga xamante ne maanaam ku ko xamoon ko soldaar yi waaye nag ku ko xamoon tam xamoon ko Baye Fall yi ndax moom Baye Fall yi la bokkaloon waañ bi waaw
Baye Fall la bokkaloon waañ bi ndax moo téewoon waañ bi ci loxoom waaw kon moom itam am na ak digg ak Baye Fall yi kon rawatina Baye Fall yi nga xamante ne maanaam yéen a nekk ci kippaaru sëriñ bi doon bokk ak moom liggéey boobu nga xamante ne moo doon màggal gi ci waañ wa ci Touba Daaru Minam kon ñu yéen itam ñu ngi sàkku ci turu yàlla wi muy kalimatul xaq bi lépp xamante ne yëkkati ngeen ko rek ngeen jagle ko mu fekk ko ca barsaqul muminin ndax nag dakaa liggéey ci ñun waaw dakaa liggéey ci ñun jëm ju bëggoon Baye Fall yi la jëm ju taxawoon ak Baye Fall yi la waaw kon ndeysaan ndax lu yàggul dara ñu ngi déggante ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Lo Zikrullah nga xamante ne bi soxnaam bi soxna Serigne Salif Faye bi suñu borom dogalee mu yoraw lor ci la ko ne bu amee tu tànk yow laa koy tudde wala ma tudde ko sa soxna bu dee góor yaa ko moom bu dee jigéen itam sa soxna moo ko moom suñu borom dogal mu juddu doon jigéen mu tudde ko nga xamante ne mooy soxna Juma Thiaw di soxna Serigne Modou Lo Zikrullah ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ci barke Cheikhul Khadim def ko magum lislaam def ko mag moo xamante ne mag mu sut ay baayam ci maqaama ci sunu borom lay doon waaw ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax tey siyaare waale Serigne Modou Lo Zikrullah Baye Fallu Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadikh moom itam di siyaare Serigne Ibrahima Diouf ndongol Serigne Cheikh Diouf al Mouride Sadikh Baye Fall Diagne ñu ngi koy siyaare baax Serigne Ibrahima Diouf Touba Wokam di siyaare Moussa Ndiaye ñu ngi koy siyaare waat bu baax a baax moom itam nekk fii nga xamante ne mooy Bambey di fi jaay ay parfum nga xamante ne ndeysaan lu mucc ayib lay jaay Serigne Modou Lo itam nekk fële ci Touba Kër Massar Serigne Ibrahima Diouf Touba Parcelles Serigne Ibrahima Diouf Touba Wokam Baye Fall Diagne nekk fi nga xamante ne mooy Medina di jaay ay mbassin ñuy siyaare waale suñu rakki bopp itam nga xamante ne mooy Assane Dieng nga xamante ne wax dëgg ak yàlla lépp loo xamante ne tey jii nii ñu ngi koy soxla mu ngi ciy dox suba ak ngoon gu dégg bëccëg Xaadim Yat Mbay Seen ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam ndeysaan di siyaare kullu rek bàyyiwuñu kenn bu ñu limee mën nañoo juum wala duñu matal waaye ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn Ali Samb ñu ngi koy siyaare waale bu baax moom itam waaw ñun daal képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo biir Tundu Ngoy waaw Baboucar Diouf moom itam ndeysaan nekk koo xamante ne dafa bëgg Serigne Salif Faye ba maanaam tey jii nii rek mënoo am ñaari fan ñett gisoo mu estati Serigne Salif Faye di sàkku ci moom ñaan moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko tawféex ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy tout tànki Touba Ngoy rawat na waa café gi nga xamante ne saa su ne rek koor gi Serigne Salif Faye moo taxoon loola taxaw nga xamante ne ba léegi mu dem Serigne Saliou Thiaw wuutu ko ndeysaan ak Madi ak mboolem mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo ngi seen ginnaaw rek nga xamante ne macha allah na ko Serigne Salif Faye doon defee noonee lañ koy defee ñu leen di ñaanal ñoom itam suñu borom defal leen tawféex defal leen ak dëgër ba fa nga xamante ne yéene ba nga xamante ne moom la Serigne Salif Faye amoon ci café gi suñu borom àggale leen foofu wala boog mu àggale leen fu foo njort ci barkati Cheikhul Khadim bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi siifu suñu site internet Mouride Sadikh TV ñu ngi lay jaajëfal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex defal ñuy ngëneel ci barkeb Serigne bi ñun nag dañoo amul lenn lu site bi waaw kon ñu ngi ñaan ngeen di abonné ci site bi di j'aime te commentaire ndax mooy may site bi doole moom mooy tax maanaam site bi laasiwu waaw di siyaare waale itam kenn ci Serigne bi di Serigne Badou Thiaw waaw moom itam wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal saa su ne lépp loo xamante ne ñu ngi koy dugal rek mu ngi koy teewlu Adama Tine Touba Ndion nga xamante ne moom itam tubaarkàlla macha allah Mbay Thiaw Touba Eriko Serigne Baye Fall Diagne moom itam ñu ngi koy beral nuyoo boppam Serigne Mountakha Sarr Touba Eriko waaw moom lañ bëggoon a lim di gàgg noonu ndeysaan Serigne Mountakha Sarr jawrinu Serigne Abdoulaye Pouye Xasaayit mu jawrinu soppe yi di siyaare itam Serigne Abdoulaye Pouye Xasaayit nga xamante ne ndeysaan bu jàngee mu neex macha allah tubaarkàlla Serigne Moussa Yadda Xasaayit Serigne Ibrahima Tine Serigne Adama Ndiaye Xasaayit Serigne Salih Bane Zikrullah Serigne Fallou Ngom maanaam daal bu ñu limee ndeysaan dañ du bëgg a bàyyi kenn walaay ndeysaan ndax xër gi nga xamante ne am nañ ko ci doomu aadama yi waaw ñuy jaajëfal ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw képp koo xamante ne ndeysaan yaa ngi ñuy teewlu rek ñu ngi lay jaajëfal te ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex defal ñu ngëneel te gën fa yàggal Serigne bi di Serigne Cheikh Diouf Al Mouride Sadikh jàngeen jëfati